yàlla rek moom mooy nekkin bi nga xamante ne daa im la xëy na nag nit dina ñëw laajte ne waaw léegi dès lors que yéen jàpp ngeen ne wahdatul wujud lu am la wahdatul mawjud lan mooy différence am ak wahdatul wujud dañ lay wax li nga xamante ne nii boroom xam-xam yi tontu nañ ci ku mel ni Abdul Ghani Nabulsi mu ngi am benn xasidaam bu muy wax ci téeram bi tudd al wujud mu ngi ci wax ne inna bayna al wujudi wal mawjudi xarfu mimin biha madaaru shuhudi wa huwa xarfun muhammadiyun sharifun huwa aynul abaai aynul jududi mu ne diggante al wujudu ak al mawjudu am na benn xarafu mim bi fa dox moom mooy xarfu muhammadiyun bi nga xamante ne ni moom mooy cosaanu lépp loolu nag wax dëgg yàlla dépassé na suñ mbokk wahabiya yi ñoom seen xel mënu koo yëg zawq la boo xamante ne sufiyanke yi ñoo fay yegg xam barzaq bi nga xamante ne nii moom la yonentu bi alayhi salaatu wasalaam xaqiqatul muhammadiya moom lay représenté ci diggante yàlla ak mbindeefam yi nga xam ne moom mooy seen intermédiaire ni mu nekkee seen intermédiaire ci sharia di leen indil atte yeeg di leen indil alquran beeg hadis yi noonu la nekkee intermédiaire aussi ci leneen waaye daal li Abdul Ghani Nabulsi wax mooy inna bayna al wujudi wal mawjudi xarfu mimin biha madaaru shuhudi wa huwa xarfun muhammadiyun sharifun huwa aynul abaai aynul jududi moom mooy cosaanu lépp kon waxdatul wujud mooy li nga xamante ne moom la sufiyanke yi di itiqaad te moom mooy ne nekkin gi yépp li ko nekkal lenn la sa nekk ak sama nekkin benn façon ngi nekk la waaye nag ñun ñi nga xamante ne ñun lañ amal nekkal ñun ñu xuutee lañ loolu mooy waxdatul mawjud loo xamante ne jullit daganul mu itiqaad ko te Abdul Ghani Nabulsi ci boppam ci même téere bi ba léegi mu ngi wax ci beneen xasidaam bu gudd benn daaliya bu muy waxee naan kun aarifan bi waxdatil wujudi wa qaatian bi kasratil mawjudi wa mayyiz al xaadisa min qadimin wa xallisa saabita wala wa xallisi saabita min mafquudi mu ne na nga xam na nga dogu ci waxdatul wujud nekk ne li nekk lenn la te nekkin gi nga ko nekkale aussi lenn la waaye aussi na nga dogu xam ne carrément nekkin gi lu uutee la ndax mu ngi mel ni rek téléphone bi nga defar sa iPhone bi wala sa Samsung bi bu fekkee iPhone 6 nga yor wala iPhone 7 déjà moteur de base bi benn la mooy bi ko iPhone defar bi ko Apple defaree waaye nag mën na cee def ay copie yu bëree bëri te terewut benn cosaan lañ am moo tax sa iPhone 7 ak sama iPhone 7 ak iPhone 7 keneen ñëpp ñu mën kaa tuddee iPhone 7 te bokkuñ waaye ci aslu ñoom ñoo bokk lépp benn la mu ne nag waaye na nga dogg ci ne nekkin gi lu bëri lañ donc yow julli bi war ngaa xam loolu ngir nga mën a uuteeg philosophie yi nga xamante ne ni dañ daan itiqaad wahdatul mawjud maa ngi jégalu sama loxo bi moo rëcc mu ne munazzahan muqaddasan musabbahan an kulli walidin wa an mawludi yàlla moomu kuñ sellal la kuñ setal la ci bépp njureel wala ci ki muy jur maanaam bul am sikk sàkk wala bul xalaat ne ñun buñ waxee wahdatul wujud dañoo wax ne kim jur ak ki muy jur lépp dafay dugg ci yàlla déedéet walam yakun lahu kufuwan ahad lam yalid walam yulad waaye dañ laa bëgg a wax ne ki jur ak kim jur ak ki ko jurloo nekkin gi leen nekkal ñoom ñëpp lenn la mooy ne ruuxu ak jëmm ñoom ñoo composé wu pour ñu mën a am bu ci benn wuute woon rek nekk googu du am ba xattaa garab gi sax dafa am ruuxu moo tax mu mën a dund te bu fa ruuxu bi kese nekkoon te jëmm ji amul fa doo mën a wax garab doomi aadama bi aussi bu fi jëmm ji kese nekkee ruuxu bi nekk fi doo mën a wax doomi aadama xërëm ngay wax naka noonu bu fi ruuxu bi kese nekkee jëmm ji nekkut fi doo mën a wax doomi aadama loolu daf lay delloo ci qasida bi kenn ci sufiyanke def ibnul farida yaakaar naa fi muy waxee naan yaquluuna li sifa fa anta bi wasfiha xabirun ajil indi bi awsaafiha ilmu safaun wala maun wa lutfun wala hawan wa nuurun wala naarun wa ruuxun wala jismu taqaddama kulla alkainaati qadimu taqaddama kulla alkainaati xadisuha la shaklun hunaka wala rasma aw ma fi maana waaye alaayta lim ci jublu mooy wax la ne bu fekkee da ngaa jàpp ne roxo la duud roxo bu ànd ak jëmm bu fekkee da ngaa jàpp ne leer la duud leer boo xamante ne pour safara moo koy leeral wala pour lampe waaye nekk na nekk goo xamante ne génneel lépp looy mën a xayaal ci sa xel mi. Abdul Ghani Nabulsi continué di wax ne wa an duxulin wa xurujin fii siwa wa an jamii maqtada al xuduudi mu ne yàlla sell na ci dugg wala ci génn ci lépp loo xamante ne nii dañ koo mën a tënk doomi aadama bi luñ mën a tënk jëmmam la ba mën nga koo mettre
yàlla nag gën naa kawe di ñëw di dugg ci doomi aadama boobu wala muy dem di dugg ci balance bee liñ la bëgg a wax rek mooy toujours comme ni ma la ko waxee di la ko répéter génneel ci sa xel mi nekkinu doomi aadama bi nekkinu doomi aadama bi amul dañ koo nekkal te nekkinam boobu noonu xayaal la comme ni nga xamee ne caméra bi noonu la nekkalee sa jëmm ji ci télé bi ba nga feeñ loolu kese la mu ne yaa ayyuha naaziru bil aqli ihtariz an tafhama al mutlaqa bil quyudi wasbir ila an yaftaha allahu wala tahjum ala marabitul usudi mu ne yow mi nga xamante ne yow salafi bi sa xel ngay nattee wala yow am bi nga xamante ne sa xel ngay nattee bu ñu waxee wahdatul wujud mu ne na nga moytu wala muñal ba yàlla hubbee la muñal ba yàlla hubbee la boo muñut ba yàlla hubbee la yeggal la fa mu yeggale jaamu yàlla yi bañ mën a wax loolu ba am seen yëg-yëg yu mel noonu ci xalkande gu mel nii ngay dugg di leen tuumaal luñ xamut wala di wax loo xamante ne xamoo ci dara te képp kuy wax loo xamante ne xamoo ci dara daa mel ni kuy xuus ci géeju lëndëm te boobaa alxataru azim na nga maytu nag di comprendre mutlaq yi an tafhamal mutlaq bil quyudi maanaam ngay comprendre mutlaq yi ci muqayyad yi maanaam bu fekkee dañ ne la wahdatul wujud maytul nga comprendre comme wahdatul mawjud defal tamyiz bu baax a baax comme nim la waxoon fale ci matlaw qasida bi mu ne wala tazunnanna wahdatal wujudi ma tafhamu min wahdati zal wujudi bul comprendre wahdatul wujud comme li ma wax léegi ci ni nga xamante ne noonu ngay comprendre wahdatu bi nga xamante ne moom moo amal nekk gi maanaam nekkinu yàlla bul ko comprendre sa nekk yow sa nekk amut misaal la rek buñ la dóoral pour wane la nekk nga waaye nekkinu yàlla moom mooy dëgg léegi bul comparer sa nekk ak nekk yàlla wala nekk xaj beeg mbaam bi ak xar mi ak nekk yàlla bay wax naan kon buñ waxee nii nekk nañ rek comme lépp yàlla la parce que yàlla dafay dugg ci lépp ñoom asla ñoom gisuñ loolu yàlla kese la ñuy gis lépp ay tajalliyaatul ilaahiya la rek waaye nag tajalliyaat yooyu dafa nekk loo xamante ne lu sell la ba moom mooy bind lu ko neex ci benn kun fayakunam boobu nga xamante ne bu ko répété dootu ko répété waat benn yoon innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun laqad jaffa alqalam xalima bi woona ba pare mu ne tafhamu maanan wa taqulu annahu huwa muradul akmalina alquudi da ngay comprendre maanaa bi zahir bi rek yow mi nga xamante ne am nga waaye mënoo comprendre li nga xamante ne mooy baatini maarifatu billahi bi nga xamante ne moom la aarif yi di wax buñ ko ci jubloo ndax buñ la waxee yow jaam bi comme ni ko sëñ Omar waxee sànq ci suba Serigne Touba ni mu junjee ne yàlla dafa soreeg jaamam yi dëgg la soree naag jaamam yi ci nekkin gi nga xamante ne jaam yi mel nañ ko te mu wuuteeg ñoom waaye aslan connexion yàlla ak jaam yi ci nekkin googu noonu nekkinu yàlla kese moom moo fa am nekkinu yàlla kese moom moo fa am kon jaam bi sax dafay effacé wu bu boobaa. looloo waral nga gis yàlla di la wax naan ragalal yàlla léeg-léeg wattaqullah feneen mu ne la ragalal safara feneen mu ne la moytul jëmmi yàlla ji par exemple yàllaa ngi wax ci alquran wattaqu naara allati uiddat lil kafirin loolu maqaama la boo xamante ne yow mi toll ci maqaamal islam yow lañ koy wax feneen nga dégg mu ne la wattaqullah allazi antum bihi mu'minun ragal leen yàlla mi nga xamante ne moom ngeen gëm maanaam boo jugee ci maqaamal islam nga xam ne da ngay jaamu yàlla comme ni ko suñ mbokk yi junjee sànq ngir safara wala ngir aljana wala ngir nangam da ngay dem ci maqaamal iman bi nga xamante ne yàlla ngay ragal te da ngay jaamu ngir yàlla mooy jëmmam jéeg haybatoom beeg nangam waaye am na beneen maqaama bu gën a kawe boobu mooy maqaama bi nga xamante ne boo yeggee ci maqaamul ihsaan nga koy am mooy wa yuhazzirukumullahu nafsa yàlla ngi leen di maytuloo boppam yàlla ngi leen di maytuloo boppam ñetti maqaama la yu sew yu wuutee te benn bu nekk maratib la yoo xamante ne pour nga yegg ci boo jugee ci taqwa ragal naa wattaqu naara allati am na ñetti martaba yoo war a jàll pour mën a yegg ci wattaqullah allazi antum bihi mu'minun boo yeggee ci wattaqullah allazi antum bihi mu'minun am na yeneen ñetti martaba digganteem ak wa yuhazzirukumullahu nafsahu boo ko calculer da nga gis ne ñett fii la fii ñett fee ñett mu nekk 9 maratib nga xamante ne ñoom ñooy taxawal maqaamaatu diini salaasa pour nga mën a yegg ci zawqu saxiixi sarix bi nga xamante ne moom ngay demee ba dootoo gisati nekk ak kenn gis nekk ak yàlla gi moom kese mooy an taabudallaha ka annaka taraahu ka annaka nag boo demee ba yegg ka annaka taraahu maqaama bi lay gën a yeggale mooy fa ida ahbabtuhu kuntuhu te ci nawaafilul xayr lañ doon wax te nawaafilul xayr min al ibada wala min al ibadat donc
Abdul Ghani Nabulusi continué ba léegi mu ne fa waxdatul wujudi fi istilaaxina kinaayatun an ruyatil wadudi bil xissi wa zawqi saxiixi taahiri tahuri min shakkin wa min juhudi mu ne waxdatul wujud buñ ko waxee ñun sufiyanke ci suñ istilaax mooy kinaaya la boo xamante ne nii ci gis nekkinu yàlla la par exemple mushahada biñ am ci nekkinu yàlla nga xam ne moom mooy nekkinu dëgg-dëgg moom mooy nekkinu cosaan looloo tax ñu ne nekkin googu lenn kese la ndax bu fekkoon nekkin googu mënta nekk lenn konoon lépp dina fi raaf comme ni ma koy waxee toujours bu lépp raafee moom mu raafaale wala bu fekkoon nekkin googu du nekkinu cosaan konoon dina am jamono boo xamante ne du fi nekk jamono ñëw mu nekk fi waaye ba nekkinam gi nekkee nekkinu cosaan comme ni ko suñ xalifa waxee ñeneen ñi nekk seen nekkinu majaaz ci la nekkam nekkee lenn nga xamante ne ci lennam loolu ci la amalee lépp donc kinaaya la bu ñuy wax rek pour wane la ne dara amut moom kenn kott moo am ñoom sufiyanke yi ngay tuumaal di leen wax naan dañoo gis ne lépp yàlla la ñoom aslan gisuñu lépp de ñoom yàlla kese lañ gis bu fekkoon dañoo gis lépp konoon sa bët bi ci boppam sa bopp ci boppam da nga koy ray balaa ngay yegg ci foofu ci maqaama boobu fa tuubu ila baarikum faqtulu anfusakum boobu noonu il faut nga ray sa bopp ba